didn't start ñu bayé sun bokay dugasi so ni dugasi rek mën na mo tok ci place bu ginaal bu léegi ñu wax sun imam bi salam aleikum dala la jaama ñu la déglu اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا نبينا مولانا محمد وصلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. مكي جوليتي مكي فيتيو باتي دك موي يالا سبحانه وتعالى موني في دجالي بات بوغا خامني موب لا نيو جوتي القران قران الكريم لا نفي فاسا واخ سوجيخي واخ يونتي بي صلى الله عليه وسلم لا نفي واخ باريو نفي واخ سوني واخ باي ñu fi wax waxi kenn ku dut yalla ak yonenti bi su jeexale ku am kuy laaj ci diine lu dut diine ñun amuñ ci soxla lu fi way laaj ci diine nak ñu xam ko yalla rek xam ñu tontu suñu xamul insha allah ñu dem laaj te di ci borom xam xam bi la yalla rek xam waye lu ñu fi dajale moy diine islam diine bu nga xamne diine bu jafé la diine bu nga xamne diine bu nga xamne diine bu deug la lepp lu nga xamne deug la nak du mus di neex du mus di yomb di mus di am pougaré wu ci commencé ma jotaay bi woné nak gor gui sula doon yonni pour nga dem waxtana nit ñi da fay wax ne naka ndaje bi soko ne ndaje bi ñepp dajé nañu rek mune la sheytaani rahna si waye soko ne ah ma ngi len di xaar rek mune bul yakam ci naku ñew gis ku wara wax deug rek du fa xej ci waye su la fa jito rek gajé na la motax mom du doon nangu nit ñi tok be paré ñu dem jëri la soko defé rek non dina la gagné ba ñowé itam suma gor gi mom moma necc waye man xaarte duma ko def ci yalla suma amé ñaar rek damay départ alquran mo wa kam min fi'atin qalilan ghalabat fi'atun kaseera bi iznillah mune mbolo mu bari mbolo mu ndaw mo jogon toroxal len ci jamono yonenti bi sallallahu alaihi wasallam kon ñun ganna yonenti bi moy suñu roy way luñu am ci suñu dund rek dañ koy compare ci dund yonenti bi man koy wax suma gor bi legi mom ak yaya yonenti bi wote na fukki at ñetti at yi muy wote yeb fukki nit ak ñett la am ñetti at lolu soko calculer kon mu ngi melni at bu nek ñetti nit ñoko uyu fukki at mom yoonenti bi ñetti at waye ñu ñew uyu ci ko yeb so ci bolé Abubakar nga bolé ci Ousmane nga bolé ci Ali fek Omar ñewagut kon mu ngi melni fukki nit rek la amone
ndax aliw mom moko yar aliw moko yaral bopam abubakar bes buñ ko waxé né sa xarit bi dé mune yalla ko yoni bes bobu gisagul ko sax mune gomna kon ñooñu amna len ci bes bu message bi ñëwé ousmane tok na juroom ñaari fan ci bir juroom ñaari fan yoyu mu ngon deglu waye ba message bi agé ci mom itam ci la gom kon ñooñu bokkuñ ci konté bi kon mu ngi melni yoonenti bi ñetti ak fukki nit la am lotax ñu calculer ñu né so démé bé nga calculer ñetti ak yum ñaari at bu ñetti at yum def yépp mu ngi melni juroom ñeneenti nit la am nga tek ci benn mu nekk fukki nit motax so démé ci turi yalla yi mu ngi nekk juroom ñeneenti tur juroom ñeneen fukki tur ak juroom ñeneen motax yalla subhanahu wa ta'ala dafa fonko ni yoonenti bi be mbiram bu nekk dafa am lum ci lal turi yalla dafa nek 99 juroom ñeneen fukki tur ak juroom ñeneen mu jël ben nak mu la xako du ñepp akoy xam ñu ne li mom fofu la doora fe yoonenti bi mu ne ko bul jaaxle gis nga ñetti ar yu nga oté ni yépp ci sa bir mok ñom ñoo ñeeka wax ne bu ko kenn oyu islam dafa jafé ñu nga xamné ñoko jur ñoko ñeeka wax ne lo wax du dëkk mom yoonenti bi ba ko yalla yoni ñuko jur ci bopam lepp luñ doon def rek dañ fekk ñu koy def légi mom ibrahima ñu ne ko mané sa papa mu ne nga jox ñu dem ñu and dañoy dem tay ci lata waxu ja su yalla yu gëna mag fofu lañ lay dem mu ne len balale ma man dama febar te febaru mu te dañu bayiko mu dem mu ne ñaari wax yoyu lay xelat ne yalla dina ko ci dugal aljana wala safara waye cheikh omar buda bu togal bint e ko lu nga togal ni ya fi gen ya nangam te ma xamne lolu nekku ci man lolu fen la wala du fen yoyu nak moy dugal ni ci safara lota yalla muné iyyakum bil kadhib fa innal kadhib yahdikum bil fujur wa innal fujur yahdikum bin nar wa iyyakum bis sidq fa innas sidq yahdikum bil haqq wa innal haqq yahdikum bil janna ne din wax dik lu for dik mo len di dugal aljanna waye fen mo len di dugal safara ñu ngi tej fi assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ganna suma jigen balé bu baax bi jogna wax na ma insha allah lolu lañuy wax moy first round second round ñu continue insha allah taala yakarna nonu la ñoko wax di wama khalaqtul jinna wal insa illa li a'buduni ma uridu minkum min rizqin wa la uridu minkum an yut'imuni inna allaha razzaqun dhu quwwatin matin yalla mu ne jamu rek la len binde kuma fi togal duma jël kuma fotal duma sol kuma balel duma tok kuma o duma oyu ludut ci waxtu julli fofu la yalla ci oyu jom bi cione allahu akbar yalla mu ne akumul ni don nak ñewna lolo tax su nit ki di julli nga jaar digante mom ak kanamam yalla mu ne yow ya yow ku fa jaar am nga bakkar way yow itam balanga may o nala wor ne fo may o ken di fa jaar la teyef la nga xamne fi yon la nga ote fa yalla mu ne kon yow may xaslu amna ñuy xaslu yalla yow nga xamne fi la ñoro ma nga ni allahu akbar gay di romba di dem di romba ya ko def yalla dina fa nekkal di way dina la jekki aha wala nga ni allahu akbar dem oyu la ngay laal bakkan bi ngay laal bopam bi ngay laal li bi ngay melni ko fetta ndaga yalla mo ne duma andak yow dina fa nekkaje waye malaika yi dañ lay ribb ndax yow ya o yalla de pare ya ko o be pare ngay def lula ne kon nañ gor gorlu ci julli te julli bi nit ñi suñu demé be aga comme ni kenn ku nekk iqra kitabaka kenn ku nekk malaika yi suñu pare gis na ñaari kay mu ngi ni ki da fay isi mune yalla mu ngi ni ki mune mu ngi ni kenn ku ne kalum don bind nak dañ koy tayak bi nispi su de ñu yop ko ci palace am bi ñu tek ko fa mu xaar bes yowmal qiyamati ba ñet taxawé am nga yowmal qiyamati taxaw bété ñun yep fuñ ba ñu yalla bindé fuñ nekkon bép juddu ben ñun yep fofu lañ ñoy delu xaar fa ñun yep dinañ dem be taxaw melni arafat kenn du xamé kenn يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته كل امرئ يوم الانسان يغني كين نكو نيكا كيرو دا ناي داو كيرو سون فا اكي والله سما بنت واخي من ماغي ني مانكو دمال فاني اوما خمبا لو هيو دا
dañoy dem be ag nak suñu démé nak dékké nak ku nekk ci sa place nak ma doga xélat nak kan moy bind waye fu taxaway bi non yowal qiyam kenn ku nekk nafsi nafsi ibn yonenti yeb kéro yonenti yalla ibrahima yonenti yalla musa yonenti yalla isha yonenti sax dañoy jaxlé yonenti yalla muhammad rek la yalla wax taxawal bi sallallahu alaihi wasallam koku rek waye luddul koku kenn ku nekk kéro da ngay tialit kenn ku nekk ndax yonenti yalla ibrahima waxul nañ ko né lutax nga wax lutax nga jaxlé mune dama waxon né yalla lu nga xamné xawma baat bobu ndax amna bur bu nga xamné jabar bu ñew bu rafet mu jël la ma and ak suma jabar mune ma ki salal la mané ko suma sista la mu bayima rom ma ngi xelat lolu né yalla dina ma ci mbugal sétal baat bobu sétal baat bobu ben baat bobu ndax amna najasi bur bu nga xamné so ñewé nga and ak dafa fonkon system lol so andé jabar bu rafet rek mu jël ko tam fir'auna la waye nak lu mi say say soko waxe suma sista la rek daf lay bay aha legui nak ibrahima ñew chairman waw kay yow taxaw ma legui haral ma ci yow mom dina la set bu baxa ba deg waw waw legui nak ibrahima mom waxona len suma commencé damay mamba ma legui ibrahima mom mu ñew bi aga bur bi nako hey mu wor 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 mu set ñi ñu ne ha yaral ñi ñu ne sarata la ñu ne ko legui mu ne ko ki salan la mu ne ko suma sista la mu ñew xolaat ko mu ne ko ki salal la mu ne ko jallal ngeen ci yalla ibrahima mu ne ma ngi xelaat baat bobu ndax yalla dina ma ci mbugal wala duma ci mbugal ak hitam benna bes mos nañ ko wax ni ñu palanal ko ndax oote nañ ko o bu nek bayam ne len legi xamna ko say say waye xam nga lutax nañ xaar electricity suba ñun ñepp dañu dem jaamu ji suñu yalla yi su ko defé ñu génné ko neej bi ñu tecc neej bi ndax ya ndax bayam jaxlé na o nako o bu nek dem na bi mu ne ko ibrahima ni ñang may xass dé ñu né yoona nangu lo jamm suñu yalla yi la taw xuda manata salifa lu xew ton tour papa way nangu lo liggéey suma yalla yu may été yi sax do ci nango dem jaay légui mu ne bayam duma la wéddi dé ndax yalla mu ne ma topal légui yalla yoy da fa jël boom takka muy wor kan moy jene lu nga xamne soko jete dula ngiri soko baye dula law jay jolay la def waaw mu je mu wor marché bi yeb bam ñu ci sécurité bi bayam ñoo ne ko ibrahim waxuma la won nga dem mu ne ko baye dem na di ya nga bëgga togn te baye waru da togn doom nawle la mu ne ko wax nga digal wa naka gaay ñu ne gaay no gaay ñoko report ñu ne ko sa doom bi ñew na fi way ñu muy jaayé ju nonu mom nga jël luñu gëna yaakar mu ngoy watat lolu ya baati la mu ga waxu nak ñew be ci ibrahima mu ne ko ibrahima ya ngi doon jaay no ko doon jaay du nonu mu ne ko bay waxu lo man may jaay bi xaw ma degg ni wax bay yow dama wax ne na dem jaay rek way naka lay jaay waxu lo mako kon lolu ta wajuri tan da ngay xam no waxe sa doom amna wax bu nga xam soko waxe sa doom rek daf la respect way no ko waxe du nonu bay ne ko wax na degg arab nañ luñ nek say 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 dañ xamone degg mu ne ko wax nga degg di waxuma la naka nga doon jaay ji légi nak benna bes na mune len enama way légui nak la ñu def ñu ñoom mom suñu neegi nañ ko genné neegi nañ ko genné neegi ñu tecc ci neegi yépp ñu ñepp ñu bayi ko ci garaw ñu ñu dem jaamu ji suñu yalla yi ñi ñu ne besi talata la li mo tax ga mak ñu bari duñ dé and ak talata moy besi tuesday ñi ñu ne samedi la ñu bari duñ dé bu nga def dara samedi tosal la légui nak nga gis ne suñu gaay fi lu mak yi def rek ñu ne bida al haram haram dédé mag ñi dañ dégaatoon fu digir mag ñi lepp luñ doon def rek dañ fekkal ñu koy def légui mom ibrahima ñu ne ko mané sa papa mu ne nga jugnu dem ñu and dañoy dem tay ci laata waxu ja su yalla yu gëna mag fofu lañ lay dem mu ne leen balal leen ma man dama febar te febaru mu tedda ñu bayyi ko mu dem mu ne ñaari ñaari wax yoyu yoyu lay xelaat ne yalla dina ko ci dugal aljana wala safara way cheikh omar kuda bu toga bindu e ko lu nga toga ni ya fi gen ya nangam jaay amul jaay kon wax di kay ferom laay la kon luma len buga wax rek moy jotaay di bana ñu fi joge dina fess su nexe yalla way ni la jotaay islam di commencer ya islam ghariban sayaudu ghariban tuba lil ghuraba yonenti bi sallallahu alaihi wasallam mu jenté li fanam bam fi joggé mu né liggéyna bu baax be islam ñew
rongo ñi ñew ñu ne ko wa yoonte bi lu tax rongo ñi ñew mu ne dinañ ko xex dem joge fi su ngeen gor gor lu wut té lolu moy xew nak ci jamanu motax ñun ñu tan na islam kan moy julit té suñu waxtaan koku lañuy waxtaané kan moy julit ndax julit bari na légui julit ndax amna légui wala ndax bari na légui ndax du ñëmé wax ni julit amut waye julit ku tax ñu ngi wax ne julit koku lañ bëgg waxtaané té suñ ko waxtaané rek kenn na ku nekk suñu bi da ngay sét sa bop ndax yow julit nga wala da nga wara ngembu waat nga nekk julit té yalla nak ñun ñëpp daf ñuy xool kenn na ku nekk daf lay bayyi wala nak ñaari malaika topala guddi ak becc amna contrat bo say non ak yalla contrat bobu yalla yakam ci man mi kuy wax ak yeen ñi ñuy deglu kenn ku nekk ci ñun amna contrat buñ say ci yalla bam ñu binde ñun ñepp kenn ku nekk sa bakkan bi ño emandor ñu ñew be alam aduna bu nga xamne fofu la bakkan yi gis na ñu gañu yeb kenn ku nekk suñu rocce bakkan lan moy gañu yalla su soxle ni ki da fay rocce bakkan bi rek bay bayram bi nit ñi nak ñoy wax ah anam lolo tan nit ki si ñew lan lay ñewé ma ngi lam seddi adim diw amna dom alir bi na defet na koku day suwali na dara tour sax isuut ma ngi dem seddi diw ha way lir bu rafet la yalla mo ne lo nga ci am de dina dem adam nak dañu ne nak ana niw bi ma mba niw bi naka la mel gis nga lu gatchal la waw yalla mo ngi lay wone mo jelon ci bopam rof ko ci yow mu ne la defal nangam nga ne d'accord na alastu bi rabbikum ñun ñepp bañu yalla binde kenn ku nekk ci ñun ñun ñepp ño nekk ci benn aduna kenn magut kenn magante bi nan la jur ki jur na diw jur na diw ninkane la ninkane bu yalla lu itam dinañ ci wax fi kenn ku nekk day wax ni suma dom sa dom la di waye dañ la ko diw yalla nak mu ne ba ngeen ñowé ci aduna alamul arwa yeen yep legui na mu wacce yeen yep daf leen laaj kan moy seen borom alastu bi rabbikum ndax du man naka lay toge ni ñun ñep ño togando yalla yakamti wu bam binde mu ne mu laaj kenn ku nekk ci ñun kan moy seen borom ñep segga yeenent bi sallallahu alaihi wasallam bakana mo rocce ko taxaw ne ko yalla yow la aha ndax du man may seen borom ndax yalla dafa xam doomi adama dafa fekk malaika fekk fi jinne mu gis ne amna ku muy isi malaika yi ak jinne ne ko yalla yaangi isi ku buga bari problem lo do bam isi nit mu won malaika mu ne nit kan moy sa borom nit nopi ñepp ñu ne yalla yow duñ la xol ñepp sekk yalla waxat kan moy sa borom yonenti bi rocce ko mu ne yow yaay suñu borom alastu bi rabbikum qalu bala yow ya suñu borom mu ne ayonenti bi yow rek yaa wax kon kay suma borom mu waxat benen baat pour am elek bu ken la yok yalla na dafa xam nit dafa deugel fi mu waxat kan moy seen borom nit ñi yeb ñu ne pexi amatu ñu ne ko yalla yow yaay suñu borom legui kenn ku nekk ya ko waxal do ya mu ngi melni ku ñu lay liggéey nga sayin contrat de paré kon contrat bu nga sayin bobu gay wu def soko defut borom liggéey bi mu na la dakka bes bu nekk yalla na mu ne man duma dakka kenn waye dina la topa nak dina la topa lo fi def lo fi wax lo fi xelat lo fi def ci kaw souf souf lan souf mu ngi lay gis asaman mu ngi lay gis bes dina ñew nga ñew numa taxawé ak yow ni nga taxawat ma lajte was len benen laj kok moy yalla subhanahu wa ta'ala kon islam bobu lañ bëgg waxtaan tay legi ñaari bes yoyu bu nga xamne bobu la la yalla bind na ne ko yow ya suñ borom d'accord na da ngay ñewat da nga taxaw ci yalla nga ne ko yalla ñew na mu ne la lo fi uci aha bobu lañuy tuddé yawmal qiyamah bes bu nga xamne iza zulzilatil ardi zilzalaha wa akhrazatil ardi asqalaha wa qala al insanu
معلها بايكو ميو دا ناي نيو ادريس نيو سي يالا دا نيكو يالا نيو نا مون لا لوفي اوتشي اها بوبو بوبو لا نيو تودي يومال قيامه بس بوغا خامني اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها بايكو ميو بس بوبو موي بيسي ديغ وعليكم السلام بوبو دو بيسي جامو كوكو بيسي فيلا جومي ادمه بو نيك ورنا باي خيل سي نياري بيسي يالا مو ني بيسي لاي بانيه كو سي سوما دومي ادمه بما لاي بيند من نطفتين على خاتين مدخاتين ازامين خسونا فيه من روحنا yalla mo ne sabiru ngey gen jegal ma ndox nga nekkon ma def la lan sou lumbu deret deret bu xong motax nga gis fan weri fan nga nek lan spam fan weri fan nga lek lan lumbu deret fan weri fan nga nek lan soukhitiya legui lan mo am 90 days 90 days lene jigen bi tollu fa soko ne yow da nga li sa munelo ah ah de mu ngi weddi yalla ne ko ah kay muy woccu mu ngi weru di su yagge nak yalla ne mudu khata nga ne kalan suxiti yak motax sariya munela fi so fi genne bir reylo nit daganna ben ñetti wer juroom ben na wer waye juroom ñeneen ci wer so fa genne bir rek rey nga nit su boba yalla muné atté bu sew mo fa nek legui nak ko jigen bi mom moy tok legui be muna tuta wer ba yalla moko wer nda dafa fonka nit ñetti wer nga ne dede man dara ci yewuma ni akay yo olu la de ñu ne man dara ci yewuma nga dem be juro ben wer ngay dem lo lek ngay no gudi ko wuccu waw so dem be juro ñu ñen ci wer nak nga delu nak ngay tok nak be lo don sol do ko solat do nangoti togati ak nit ñi yalla mu ne ma ya ngi wetti kon islam bobu lan buga waxtane tay suñ bugge top ba topi bobu duñ mëna dem islam ñen tan way bala ñuy dem ñu ngi nuyu ñep di sante ñep di ndokale ñep jital noyo bi ñu nga xamne ñom ñoo create li ñoo sos li comité bi ñu ngi len di sant di len gërëm ci sen taxaway ci sen buga diiné gërëm itam kelifa yi nga xamné ñoo len ñaax ci li ci len waxé ñaax moy ñu len pour ci ko li ndax yombut yëneñti bi sallallahu alayhi wasallam tok na ay du ay wer di ñaan ngir Omar ñew duga ci islam ngir buga mbolo motax goor gi daf yi doon wax nga tek fi million tek fi adna li ci biram nga tek fi kay waxal ma ci yalla mom waxal ma ci yalla lool lay jé ñu itam taxaway bogu lañ am tay da ngeen ñu sas bu nga xamné or nañu dinañ fi def lu nga xamné dinañ fekk reward bi elek ci kanam yalla wa soñu fi jogon million da fay jeex sayyidina ali muné man allamaka harfan fa huwa sayyidu kula wax ci benna baat ci dine na jefande ko bes bokoy jefande ko koku amna ci be ba ngay fekk yalla subhanahu wa ta'ala ñu sante nak suñu kelifa yu fi nek jital ci suñu bay bi ñaanal ko ak kep kum anda suñ ko sante rek sante nañ ñu nga xamne ño bokk ci ndir bi ñu ñaanal ko yalla nako fi yalla yagal lol ak suñu yaay wala ñu jital sax suñu yaay bi mom ñu mujjé ko ñu ngi nuyu suñu yaay bi bu baaxa baax mom ñu mujjé ko lutax yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam mune goor bu baax bo gis rek jigen bu baax mo nek boram goor bu baax bo gis
jigen bu baax mo nek boram te ku ñeuka de ci islam jigen la ku ñeuka duga ci islam jigen la ku do yobul yonentibi bañ duggé ci pax bi lek jigen la motax yalla bam sété lu nek ci ko suuf mune man oluma fi ken ku di jigen kan moy omba jigen kan moy yar jigen kon lolo tax ñu ngi ne ndekanu yu suñu yaay bi ku nga xamne mo gaay suñu baay bi suñu baay bi mu lu mu ñepp tay ci biir rew bi ak ñop ñopot bi yépp ñu nekk ci dekkal mo gaay suñu baay bi suñu baay bi mu lu mu ñepp tay ci biir rew bi ak ñop ñopot bi yépp ñu nekk ci dekkal suñu waxe ñobol bi rek ñopam ndax yeenent bi dañ ko wax ne mu ne xar bi suma ñobol la benen xar bi suma xet bi la ñu ne ko ban mo ci gene mu ne bu nga xamne suma xet bi moko mom ñu ne ko ñu nga jur nak mu ne dede ñoñu ma len jur waye ñuma o be ñu bayyi luñ bayyi ñoo fekkasima ñoñu ñoma gëna kon ñobol suñu waxe ñoboti pa bi mo ñoboti ñepp ñu ne kasi dekk bi dekk bi nak duma wax tour bi da suma fi waxe tour bi ñeneen yi reema waye dal dekk bi fi ci Sweden lay wax waw islam ñetti ponkal islam buñ mudda bëgg wax ni so bëggé wax so bëggé xam ndax yow jullit nga topal suma wax mune al islam wal iman wal ihsan ñettay so xasse be am ko rek yëneent bi mune garanti na la ne yow jullit tegg nga wa so ko mënu dajalé nak sa jullit ya manké na tay nak lolou mo manki ci diiné bi motax ñun liggéey kat ci diiné fuñu dem rek lu ñoy ñëkka def xex bé lolou fënci ni suñu waxé islam so xasse bi ci du ci diiné rek kenn mënul la ci génné naka nga tudda man ma ngi tudda Omar ganna Omar ma tudda rek kenn mënul la génné ci islam waye ndax yang ci diiné islam xawma na deg ngeen wa islam nek ci ak nek ci diiné islam du ben naka nga tudda Fatuma la tudda dem nañ nak be mënatu ñu wax naka nga tudda F aha manje ki ko suma jaba xamul turam naka nga tudda mune bintu la tudda du bintu am nga nak man suma suma bopa lay ñeké nak lélé ci nek biñu xex lool suma ko buggé won bopam ré mané ko mané ko Fatuma ta du ñew mané ko Fatuma ta mu ñew mané ko yow lay o mune dédé déguma mané ko yow du bintu bintu du tur bintu du tur xam nga lutax ma ng koy séf na malaika yu nga xamné ñoñu ngay andat kéro bañu buggé légui ma joggé ci mom da amna fu may jëm suma fa aggé dina metti ci mom légui man mi koy wax bes buñ ma tuddé bes buñ ma ngenté xam nga naka lañ ma ngenté Omar Diallo légui bes buma déhé motax mané xaral ma bay bind bes buma déhé bañu la mosma bañu dugal ma ci bax bi malaika yi su ñowé be fekk ma ci bir bammel bi xam nga ban tour lañu isi Omar duñ isi Omar lañu isi Omar bobu su ñowé ñu fekk yow ya ndon oyo oms wala yow ndon oyo bid ba da kuma fi tudda lu du suma yaba wa su yagge nak ma bayiko ndax bugga na suma demé rew yi rew ko lebe mu ñaw mu ne la hey ñu isi kay bi malaika bi bu nekk ni gis nga fu may wax ni ma ngi and ak kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna innal abrara la fi na'imin wa innal fujara la fi jahimin yaslawnaha yawmuddin wa ma hum anha bighaibin wa ma adraka ma yawmuddin summa ma adraka ma yawmuddin bes bu nekk ni ngay programme bi la malaika yi and ak yow bes bu nekk malaika yi suñ xélé ñu ngi sét juroom ben jikko yi yu ma wax ni
ci yow legui nak sa gëru dunda yeb suñ démé ba paré bi nit ki dé ba paré dañoy dajalé yeb yobul ko yalla nak wala dañoy jëkke bës bu nek so xé suba lan nga doré ñom itam ñu ngi and ak yow motax ñu né ku gën ci nit ñi kuy jox suba julli fajar malaikaay dañoy contane ci yow so julle fajar am nañ lu neex ci yow nga dem adem bege jot nga julli ge nga né bap nelew so dé rek aljana ngay dem até bi moy lan digante suba ak tisuba faru bakkar la digante tisuba ak timis faru bakkar la digante timis ak ge faru bakkar la way nga dekkasi nak be oyu ci sayal sa borom yow ana bakkar boy am motax dajale julli garaw dajale gol julli lolo tax mu garaw dajale julli lolo tax mu garaw way so demé nak ben nit ki ñu fekk ko ci bamé la malaika yi biko suñ ciulé nit ki man cheikh oumar suñ ma ciulé be paré tanka bu mujjé ci bamé bi tanka bobu suñ genn bamé bi malaika yi way yaay bu nga xamné isi nga ko ah nga né ko lula neex defal lula neex waxal su amé dom dina ko bayyi mu wax lu ko neex mu def lu ko neex fi la islam ñowé motax ñun ñu né yeen ñu né ka fi hiro ak afrika sa lo la ne liye ñu ngi am problème bobu da nga gis ñu ne la ni remu ne la ah bayiko xalé la bayiko xalé la xalé dafa am lu nekk ci mu téré bi bu ñoy wax lahdari bi mu ne xalé mu ngi melni doj bu toy soko redé rek su jéxé rek gëdd bi dang ko fay fekk way su fekké né bayi nga be wow nga bëgg fa binda ciono la kon islam mu ne so démé be nga am dom wala yow nga am jabar ci bir neeg bi amna lo wara def ci bir neeg yarin fofu la islam commencé legui na mune julli yoyu julli juroom bobu julli la len di wax legui mune julli yoyu nak la yalla di ngeka set awwalu man yuhasib yawmal qiyamati as-salat ya yalla mune yawmal qiyamati ba nit ñi yeb de be jekki lumay ngeka laaj man yalla len rek moma importantal ci nit ki julli julli subaxé yow jambi lo muna def ci aduna djegal na la awwalu man yuhasibu yawm al-qiyamati as-salat in saluhat saluhat in fasudat fasudat julli bobu nak la nit ñi tiaxane legi be duñ ko dé def wala duñ ko dé def niñ ko wara défé legi nekul bepp julli kat moy julli lélé nga tok ci jakka nga gis nit moy julli nga xamne ki mu ngi def lum xamul da fay dem elek be kanam yalla yalla ne ko lo fi out ci nga ne ko julli la don def feyma yalla ne ko du nga don julle julli dañ wara xam naka lañuy julle dinañ wax naka lañuy julle ñu ne julli yoy juroom fukki julli la juroom fukki julli yoy ben bu nek yalla mu ne soko defé dina la fay fuk man yukhridullaha qardan hasana te julli yoy soko saxo diko def yanhaaka anil fasahi wal munkari julli so xasse be commencé diko def nula ko salé santé do defati lu bon do dox lu bon do xilat lu bon do andak ku bon do toga ku bon do wax ak ku bon julli rek mala ko muna téré julli rek mala ko muna téré waye lu dut julli daf lay yobbu ci lenen julli bobu nak yalla mu ne sa ciri yeb benna bu nek amna lu nga xamne dang ko wara def mu am ciir ci julli bi suñu lolou elek ci kanam yalla ciir bu nek dina wax yalla li la warona am ci julli bi mu tere ma yawma tasitu al-sinakum wa aydukum bima kanu yaksibun ciir bu nek loxo bi dina wax li la lon li la xolon li la waxon li la doxone xol bi ne li la denjon ci sama xol kon bobu su joté nit ki warna ko reguler bu baakha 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 ba ak lo yakam ci yakam ci yakam domi julli amut julli ci kaw suuf te ñun ñepp julli lan infer amut
éfer amul éfer ku def bopam éfer yonent bi mo wax téré bi moko wax kul insan yuladu ala al fatara mune nit ku nekk so jutto julit nga nit ku julit rek ku jiddu rek julit nga légui nak yow yaay def sa bopa éfer wala sa kelifa yi ñoo lay def lan éfer légui su fekke ne ñewon nañ fi ñun ñep ñu tok ngeen oma ngeen wax imam ñu ngi de ñu bëgg nañ la nga waxtaanay ñu ñu ñew ma fekka fi ngeen tek ndongo ndur na dina tok ndongo ndur ma fekka ko na dina tok duma tok légui ñun yeb ñu ngi tok kenn ku nekk so gisee mu tok dafa gomne islam lañ fi wax way so ñewé yow fekka ndongo ndur moy sa star nga ñew fekko ko fi fekko ko fi do fi tok julit mu ngi non orna ma kep ku fi nekkatay julit nga legui nak so ñewé nak be taxawal julit lan ngay wax be taxawal julit amna waxna len ne bari na julit kat bu nga xamne julit na be jexal du julit as-salatu imaduddin mune julit deug moy lan moy yekati islam soko dané rek dané nga islam légui julli tégg so taxawé lan ngay wax yalla balal mo akimu magi so taxawé yaangi taxaw ni dem nga jappa nga beset bay nga sayay bor bay nga mbokay bor so taxawé lan ngay def da ngay taxaw nga né ni taxaw be paré su déna jigen nga na nga necc sa tankay islam daf la téré ubbi ko ni ngay julli na nga necc sa tankay walal ma gëlé di moy id card yi mu nekk juroom fukki julli mu metti won lol nak ci gaay Moussa yi Moussa ne ko li da fay metti yonent bi na nekk di ñaan yalla ngir be mu dess juroom lolu ta yalla bam bindé doomi adama su ngeen sété suma loxo sa loxo yeb ñaata baram la juroom suñ dajé légui naka lañ la wax juroom bi ci doomi adama afi anfusikum afala tubsirun ci seen bopik bop bi ngeenay delu ngeen xam kan moy yalla waw loxo bi set leen ko ne fi la fi dafa wé wala dafa xong dafa xong fi dafa def lan dafa ñool firnde mo fa nek même sax ci bir aya porte yi so demé suñ bëggé xamné ndax yow criminal nga wala do criminal lan la noy def fingerprint loxo loxo lu am solo la légui lamé anamu ana lamé fa nga nekk ci bir mom ak loxo dañ xala ni lo wala ni rew dañ xala ni rew na fum nekk aha abi ñom ñoni rew legui na yalla mu ne al muslim man salima al muslimina min lisanihi wa yadihi muslim deug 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 du julit de waye ku nga xamne nit ñi mucca nañ sa loxo ak sa lamme xawma la deug ngeen wax muslim deug moy ku nga xamne nit ñi mucca nañ sa loxo ak sa lamme lu fi yaq lan moko yaq lamme lu ko def loxo nga seet lan mo koy dox tank ngeen seet kenn ku nekk sa tanka bi mom ak loxo ci souf ñoo niro wala niro mbokalay ndax mom lu nekk ci kaw ak ci kaw ñoo niro mbokalay juroom yu nekk fa le mo nekk fi mbokalay waay dafa am fu ñoy wuté lélé tank dem be ag loxo bañ akay lélé itam loxo bu ga def tank bay fofu la islam ñowé nak fofu ngay xamna légui kan la doy julli digga ku nga xamné ñu né ko kay nga fenn mu né man duma fenn gis na différent bi ñew na aha waw kay ñu sacc nga né ko dédé duma sacc différent bi ñew na waw légui yow kay ñu def lula neex nga né dédé yalla bëgg ko fofu lañ commencé xamné ki julit la
كي دو جولي ويامرون بالمعروف وينهون عن المنكر كون سو يونت بي ننا سو ديمي بي ام نيبوت نيبوت مو ام جوروم نياري ات كوماسين فوفولا جوروم نياري ات مان يالا مالا كو يوري سي بير بي جوروم ننت وير ما يوري لاكو جوروم نياري فان سي كولال ما يوري لاكو نياتا ات جوروم نياري جوروم بن ات با جوروم نياري ات لينا اها كوماسين ديكو ورنا مرو ابناؤكم عند الصلاه عند الصبا بالصلاه لغي سا دوم مان يالا ايتام دينا كوماسي ماندو سي موم سو امي جوروم نياري ات لغي سو ديمي بوغا جيل بوتيل بي بوغا ياخ لان غا كوي واخ غاني كو ديدي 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 بوغا ياخ بيكوز يا موم بوتيل بي لغي غا ام دراسي سا سا ارمول مو بوغا كو ياخ غاني كو ديدي ديدي كي دا فاسو غا تييكو لغي لول يو يا كو موم لغي سوي جولي لو تاخ دوكو يالا كوماسي نا دي باي خيل سي يوب pour mané len islam fan la commencé ci doomi adam so démé bi am djuroom ñaari at rek yalla mo né ah commencé na baye suma loxodi légui yow baye bi wala ak yow yaay bi yow lay tok légui so démé be yaangi julli nga bëgg kabar xalé bi lan nga koy def djégel ko sa bo wala won ko né damay julli soy télé bi mu fa nga né ko fayal télé islam lool la bëgg way nak defé ko ak ñek nekul nga nga xatia ko nga diko dédé dang koy nax nga ne ko kay mu gis loy def islamu ne so démé bé mu am fukki at xam nga légui mom yah yi ñor nañ tuti su fekké ni nangu wut julli jëlal kurus bu ndaw wala jëlal lu noy nga dor ko nga won ko ne waxon na la nga julli dem da julli wuloté xali bi soko doré tay élek so taxawé dina xam amna lo bu ga def duna mo nga dora gis na islam xale bi fofu lay xamne neke wa suma yaay ci lu nekkani amna ku tok fale julli wuté way gis na suma yaay waxtu bi mu ngon julli kon different bi commencé na pour mu nekk julli dig yalla mu ne ma nglay topa de man ma la ko denkon ci bir nda ñaata junne nit mo fi nekk lool na jigen la gëna warna ñaata junne nit mo fi nekk wa yow la olu ma denkala ko kon yaral bay bi hitam man mala li mala jox jigen bi da nga genné ko ci loxo yaayam genné ko ci loxo bayam isi ko sa keur yaay bi dang ko wara won li mo wara am ci suma neeg way yaay bu nga xamné isi nga ko ah nga ne ko lula neex defal lula neex waxal su amé dom dina ko bayyi mu wax lu ko neex jambu ko ci yalla deug foko gis rek dang koy xamé ci yaramam bi foko gis rek dang koy xamé ci jefam bi foko gis rek dang koy xamé ci waxam foko gis rek dang koy xamé ci jefam xam nga lutax mu ngi wottu ñaari baat yoy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu koy bayyi xel bu baakha baax wa annakum xamné nak xamut lan la jublu motax ñun fuñu dem dinañ firi fatiha ñu ngi am problème bu reuy ci suñ xol yi xamnu yow nga xey nga né yalla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa nit jël ligé nga né ko man loma wax lool lay def nga ñow ngay def lula neex fi ci suñu dem fi ndax dang fay yag yalla ila ndax dang fay yag ñun ak yalla contrat bobu lañu am iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yang koy wax bes bu nek fukki yon ak juroom ñaar diko wax yalla so ne allahu akbar ñewna oyu ci la be pare yalla mu ne luma gëna neex ci sa wax bi nga ne ko iyyaka na'budu yo rek lay jaam wa iyyaka nasta'in yo rek lay dimbandiko be pare ngay dem top ak dud yalla yaakar ko dud yalla utti ko dud yalla maslaha nak mun na am be pare ngay jiw ngay tapale ngay fen ngay liggey nit ñi ngay jaxase nit ñi ngay def rambaaj sa julli di amatu gën na nga ci islam bu yag xam lo kon fofu dañuy baye xel su fekke ne ñoo nga be ya ngi julli hitam na lan nga wara def da nga wara ruku bi ni ngay def ni de nga ni nga wara def om yi dañ soxla ci julli om yi dañ koy tiyé gis nga loxo lolo tal loxo dafa bari dafa important ci julli nga tiyé sa om yi rap nga tiyé ko bam dégué bobu moy julli bu mat wa lélé nga gis lo man ni lay def ni rek jom lolo lañuy waxé julli ganar téré bi lolo lay wax julli ganar nak so agé ci yalla du la fay dara am la wone ganar yi falé lañ nek demal fu ganar yi nek nga lañ ci yalla musa légui su fekké né nak def nga ni ba paré nak ñu ne so defé ni ba paré lan ngay wax subhana rabbil azim
subhana rabbil azim ñetti yoon yalla mu ne demba ak tey ak elle gis nga yalla ni muy programmer doomi adam ñaata bes mo am ci bes bi kan moko xam ñaata bes bu kenn def konté jolaay ñaata bes demba ak tey ak elle bes amu fa demba ak tey lolo tay sayidina isa bam jaxle lolo wax yalla yawma wulitu wa yawma ubasu wa yawma amutu hayyan sayidina isa lolo wax te sayidina isa bobu gaay ñu ne mom lañuy jam ndeke julit la kan moko jur kan moko jur maryam moko jur maryam moko jur amna fi jarbar ko tuda maryam koku du tapale kan way amna fi maryam bu nga xamne kan la ma yalla musa waw du ko lebe kuko jur maryam maryam julit la wala efer la maryam julit la wala efer la julit la naka la julit di jure efer bari na ci ñun nak legi kuy jur efer esa su nang won lu ko gaay wax yo yalla nga sa ya yalla nga sa man yalla yalla la su ko nang won rek efer wax way nangul amut bay de way amna lan yaay nanguna lool yalla ko def lolo tax nak julli dina len wax isa julli so deme be pare nga ne subhana rabbil azim subhana salla nihalna rabbul azim ku ko weki yalla mu ne ah ba ti la gena buga malaika bindalen gawlen gawlen bindalen lepp lo amon ci bakkar far nañ ko domi adama ndax kay suba be ngol nga fanano bakkar yo ya sagal ba yoy yalla mu ne bindalen so deme be aga ci souf bobu itam dañ buga sa loxo yi nga ne ko nacc ci souf ha da ngay dem ci souf waw bindu da ngay fodi da ngay def di sa loxo yi ni ngay def ni sa homme yi ngay def ni gis nga so pare yalla mu la malaika yalla topale nga ne ko ni rap ci souf ni nga koy def fa togal balal waw ni ngay def so ko defé ni sa parents bi be pare nak legui yalla mu ne legui nit sou la bugo dor kul feñ naka ngay def sa bobbi yalla mune lo gëna bugal lan nga koy def nga ne ko rac ci souf na koku moy julli yalla mune nga jël sa sadiq ne ko rac ci souf mune koku moy julli waw jogal suma daano nga yëkëti legui so demé be sa julli bi baram bu mag bi mom julli baram yu ndaw yi bokkun ci julli baram yu ndaw yi ñom ci dox lañuy dem way baram bi mom julli do mi adam bi xaande legi naka ngay def su fekke ne yaangi julli da ngay li be pare waw nit da ngay fodi so defé ni be pare sa baram bi na nga necc ta ngay islam daf la téré ubbi ko ni ngay jël na nga nek sa tangay walal ma ngi to ko lebe daf lay wax ne su de ne julli ngay def julli suba nan nga wara def set len ci sou sa tangay ni nga koy def jigen pour fonka bu yalla fonka jigen amna lu moy protect ci yow legi nan ngay def nak sa loxo yi la yalla bugga gis waxna len tout legi yalla dafa fonka loxo gis nga li la yalla bugga gis juroomi yi la bugga gis nga ne yalla Allahu akbar fan la ko jemal legi communication amna noppa bi ak loxo bi gis nga waxtu bi legi tanga bi ak loxo bi ak noppa bi ak lamen bi ak bot yi yeb communicate nañ legi lan ngay def ni ngay taxaw nak nga ne Allahu akbar nga yobbu ko ci mbaga bi lele nak legi nga gis ko xam dafa ñew Allahu akbar gis na tere nga nopp bi pour nous communiquer legi nak julli no dakati waré kat yi bari nañ be ku nekkal lu may wax way julli deug yenen ti bi mu ne sallu kama ra'aytu musalli ni ngay def nga ne Allahu akbar nga wacce ko ci suuf legi am na ñuy def ni yenen ti bi téréwul ko am na ñuy def ni yenen ti bi téréwul waye lum gene buga nak def na ko di
amna yon bu nga xamne nak mu yonenti bi mu ne bu len ko weddi al ulama warisatul anbiya su len ko yore itam am yeen legi nak naka ngay def wacce nga sa loxo legi taxaw nga su fekke ne gor la nak yalla mu ne ubil sa tanka tuti lutax amna lu muy protect ci yow gis nga yalla dafa fonka doomu adam walaqad karamna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri so yakate sa loxo be pare na nga wacce ko be pare soko wacce be pare amna borom xam xam ñu ne lutax yang koy egala gis nga wérante bi ñewna way fofu taxu ta jog islam soko defé ni am nga soko defé ni am nga légui soko defé ni be pare na taxaw nga be jog sa yaay sulah oyé do oyu sa baay sulah oyé do ko oyu kenen ko bëgga dog sa kanam amna bakkar xam nga kan lay kam ngay kan ngay waxat yalla ku nga xamne mo la bindul sa diru ndey koku mo soxla wax ak yow mune na ngane nak Allahu akbar lolou lan la firi yalla aji magal yalla mune baat bobu mo bokana ci baat ci suma tour yi waxna len ko fi 99 name tour bobu bokana ci tour yu gena mak yalla mune ci tour buma gena buga bobu bokana ci ngane Allahu akbar nga wacce sa loxo nak so wacce sa loxo be pare nga nokki tuti am ñu nga xamne warulo nokki julli la la wax de am na ñu nga xamne nak suñu julli Allahu akbar ñu xamne dawal ni di def ni yo ya ngi fecce da ngi fecce yalla joge na fa bu yagga wa so ni Allahu akbar rek sampal sa tanka bi du ko sok yalla gis na bi be pare legi suuf bi hitam mu ne lu mel ni mo nek ci tanka bi da tamba ko najj da taxaw qiyaman mustaqima legi nak nga commencer nak kan ngay wax ak du sa yaay du sa baay lan ngay wax الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ياغي واخ يالا يالا مو ني لان nga ko wax amna ñuy commencer bismillahir rahmanir rahim amna ñuy commencer alhamdulillah lool lan la wax sante na yalla legui lan nga sante yalla moma may may nokki moma xey may xol moma moma xey may may dox luma am moma ko jox li la yalla wax legui nak alhamdulillah rabbil alamin bobu ngay def be nga ni wala dalin amin yalla re nga wax alhamdulillah santana yalla lillahi yalla rabbil alamin borom nit ñi yeb arrahmanir rahim mom moy yerem katchor bi da nga gis katchor tok mu am ben ci muy dox imam bi di doxé tanki kesse te ya ngay julli ya ngay or ya ngay ragal yalla way ku nga xamne mu ngi saga yalla sax amna moto amna kër amna dom amna jabar yalla mu ne baye mak mom arrahman ñepp ko bok bu yengetu rek yalla may la arrahim nak koku ku nga xamne jamu kat yalla rek yowmal qiyam yalla ñu ko yalla may suñu deme bi arrahim nak yalla mu ne ku doon wax ci julli bi arrahmanir rahim malik yawmiddin nga ne ko yow ya mom bes pench aga ngeen bes pench da ko doon wax fi malik yawmiddin iya kana abudu yalla yow rek la don jamu yow rek la don jamu te degal nga ko fi yalla mune waxon nga ko degal nga ko malik yawmiddin iya kana abudu wa iya kana stain yow rek suma yaay sax suma baay sax ñoma jur wa yow rek la yaaka iya kana abudu wa iya kana stain ihdina siratal mustaqim yalla mang lay ñaan nga jubal ma yoon wa so waxe lolou ci julli bi be pare yalla jubal la ci yoon nga genn ngay jow ngay fen ngay tapale ngay jaxase ndax nga yalla ci nakate baxu koku du julli lepp julli kat buy fen do julli bi buy tapale baram bi baram bi baram bu mag bi baram bu mag bi mom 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 julli baram yu ndaw yi bokkun ci julli baram yu ndaw yi ñom ci dox lañ lay dem way baram bi mom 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 julli do mi adam du cha xand legui naka ngay def su fekke ne yaangi julli da ngay li be pare waw di da ngay ko so le fe ni be pare sa baram bi gis nako ha baram bi moy taxaw ni gis nga xam nga yi ya jotuñ waye di jël na wallam légi so ñëwé pour nga am julli bu baax bi doomi adama bi amna bi da ngeen fogné gis nga nako yalla bi té nako nek amna
légui sa bi fofu la wara tegu kak fofu la wara tegu kak moy julli buñ nang amna ñu nga xamne nak amna nga ngantu ngantu bu nga xamne mënu loko kon lan lañ la wax dañ la wara wax ni kon da ngay def salatul tir julli golo ngay def islam nangu nako julli golo lan la koy def da ngay def ni defare légui mënu lol ni ngay def ni ni sa tanka bi moy tegu ci bi da ngay gis bobu nangu nañ wa ana ñu xamne ni lañu def ni ba nga ngaral so agé ci yalla li la fay ni dede te amulo ben ngand légui naka ngay def ni ngay def ni wa ni waye bu genn nak yeen ñaar ku toge ni ak ku toge ni su ngeen agé ci yalla ku toge ni lay jeex lay set be pare mu doob la set ñu bay ci xel da yowmal qiyamah su nit ñi yeb doowe be dajé ci yalla yonent bi ne ko ñi yeb dañ la doon jam yalla mu ne legi yonent bi da nga bëgg ma duggal leen ñom yebbe na yon du mëna am legi naka lañuy def dañuy def category waaw kay lool la ki dem mom yow dem mom bintu mom lool la so xarit bintu la bëggul muy fot anda nga fekk na natu amna fekk jeexal na dina fot de legi nak julli bobu lañ la wax soko defé num waré bes bu nek julli ñaari rakka suba julli ti suba julli takusan julli timis julli ge lo out amoko du sajif lele nak ñu forcé be yalla meela waw lele nak gis nit ku forcé be yalla meela nga am ko be paré nga accident ay toje ni bismillah inshallah man yu min billahi fal yawmil akhir wa lakum dayfa wa alaykum salam to gel alhamdulillah fu ko demé ñu né julli bobu dafa na fofu la toddu waaw ñu né julli bobu nak so démé be defulo ko ni numa la ko waxé ni yéne ci bi mu né sallu kama ra'aytum usalli so ko defut ni yo nga julli juroom ñaari fan wala suba ñaari rakka ci suba ñeenti rakka takusan ñeenti rakka timis ñeenti rakka ge ñeenti rakka yeen yalla mu ne tudda nga yalla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fukki yon ak juroom ñaar yoy xam nga lan la ci soxla juroom ñaar le asaman juroom ñaar suuf juroom ñaar asaman juroom ñaar suuf juroom ñaar bes yi juroom ñaar ku fi jiddu ci bes la jiddu ko fi jiddu ci souf la jiddu ko fi jiddu asaman ñepp nak ñu la topa di la sédé nak déba nga idée so déhé nak ñu ngappi souf dugal la fa su ñu fa dugalé nak souf mu né aha lo ma doon def nak ñoo nak su féké né lu bax nga doon def nak mu yaatu mu né téral leen ko su féké né nak safano bi nak mu necc la fa nak iza zulzilatil ardi zilzalaha واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم كنا كنك سجيف تنكوي غيس كرو فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى يلا من سو موسي ديف بيباك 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 بوبا ميم سو فكيه بنت مسلمة جوخ بن كاس مانان كاس مو ديف سي سوكو مصاف مانيكو جيري جيف يلا نالا كو في ben kaas soko defé kon julit yalla muné so gisé julit yi dem pour ma djéxal julli ndax bari na way ma ténga ko ma duga benen djogé pour muné julit bu dem be muné be duga be dugut aljana koku mo yes lota yalla muné udkhuluhu bisalamin aminin innal ladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun khairul mamnun wa ma yukazzibuka ba'du bid-din alaysa allahu bihakimin hakimin ñu nga xamne dañoy def lu bax dox lu bax wax lu bax xelat lu bax ñoñu de suñu agge ci man liggey amatu kërok bañ agge yonenti bi dafa yam mu sujju yalla ne ko jogal tay fi man la falé yeen la won way fi man la légui nak dugalen udkhuluhu bisalam dugalen aljana kenn ku nekk sa tour fu nekk yaay am bay am jabar am kenn am wa mo bi tam na am ngor nak suma fekke fu mu ge kon lolou lañ tuddé
lolu lañuy tuddé julli julli bobu ma ngi jégalu ñu mujjé ñew nañ gor gorlu ci julli bobu lañuy xamé kan moy julli ak kan modul julli nit ki wax na la ku juddu ci islam rek julli la waaw way nak sa jëf ci bi islam lélé nga dégga nit ki mu né la ah man ma ngi saraté ah man ma ngi li way ku def lu baax dédé lolu yépp jibril moko isil yonenti bi way julli julli mo dem direct ci yalla subhana allazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa allazi barakna hawlahu li nuri min ayatina wa huwa samiun basir aha mune julli moy luma xamne ah o luma ci ken dudu yonenti bi yobul mako nak ni kuko muna def numa la ko waxe ni wallahi man yalla kok la soxla way kuko def luko nexe nak motax nak dajale julli dafa garaw dajale julli dafa garaw su fekke ne yang koy dajale amulo ben ngant comme ni yeen fi lu ngay dundé su dogé do am loy dundé yalla mune bu re sa bop forcé wu ma ken la yukallifuna nafsan illa wusaha ñun ñep xam nañu lek ma mbam ko baxu way so démé bé gisulo dara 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 nga gis mbam ko dogal lu la mëna suural nga lek ko fofu la atté bi ñëwé su fekké ne sa liggéey bi rek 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 na yaakar waye julit nak su démé ba liggéey am bi rek la yaakar ha ko julit bu gaay bu sagal la julit su démé fekk liggéey am rek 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 la yaakar julit bobu amna lu dess digënté mom ak yalla aha so démé be nga xamné man yalla rek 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 la yaakar soy té da nga xamné yalla la nala orné bala ngay jog dang fay fekk yalla nala orné dang fay fekk yalla subhanahu wa ta'ala lolou nak lan mo la ko mëna may julli rek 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 léne nga gis ni mëna la ah man dama saraxé man dama or man dama def lu baax ah ah dang koy def way agulo ci lu nga xamné julli bobu mom motax yalla mu né xalal ma sowé suma jam bi way suma jam bi dama ko bugal lol sétal nopam bi sétal bakanam bi a fi anfusikum afala tubsirun xana du ngeen dem ci sétu di ngeen sétal seen bopam way diina ko def diina ko def ibn tuba bi lu mu na liggey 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 lu melni nit soko toje yaga rek so demé be yaga ngandi ah ana lu mangi nit nak moy dem be yaga nga jur ko yow ko jur sax xamulo nakala ñewé aha koku nak dema dema dem bam nekk ci biiru ndeyam tu dara wax na ko fi ci commencé ma lumbu deret la souxiti yapala ñu jël yax def ci ñu del kawar def ci ndax mat na ben tay matu de yalla moy gënné ci bopam nak fofu wa nafakhna min ruhina wa saddaqat bil kalimati rabbina lolu su amé be paré nak yalla mo né akayna xaral ma bayiko dé li mo tax doomi adama bu dem be nga fokk né defal nga sa yaay bu la jul dara defo dara defo dara yaay du morom yaay du morom yaay mu nga xamné mo la omba be paré jur la koku yalla mu ne su fekke ne amon na ku ñu wara jaamu ci kaw suuf koku la ndax lan la da ngay dem beega muy woccu ngir yow ñu koy xass wala diko ñaawal ngir yow mu nanguko mu dem be mu ndol sol ay jiin yu dang mu na ko sol ngir yow mu dem be bes bu nga xamne la doon lek kaani mu bayiko ngir yow da doon lek ruy mu bayiko ngir yow nga dem be bu bes bu gene garaw nak bes bu nga xamne tedana ba ngay genn ngeen jegal ma kero yaay bi mënon na fa gañu waye mu def fexé nga genn koku ñew ba nga ñewé itam do yubde ngay dem ngeen balal ma ngay seben ci ko ngay dem kama ci ko so febaré mu febar so joyé mu joy so contane mu mer nga dem nak da nga am benn moto benn kër nga né suma yaay du dara mer bi ngay dégg légui wala pa bi té malaika bu ñew fekk yaangi wax ah mer bi ولا تقل لهما اف لكما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه يلا مو نه سو ديمي بن غاني اه بابي ني لا مل اوكي ماني اه بابي ملائكه بو نيكا في كراما كاتبين موم موي واخ كينن كي دغا كي نمكو اوي بابي لا كو اوي دي ولا اه ميربي وام يو يا اي بي دام سو فيكي ني خامون نا ريسبونسابيلتي بلا يالا جو سو لا دوم اوي نون رغا نكو اه dene mo wax lool amna maire yu nga xamne dañ koy bañ ñu ne hay ki bëggut ne ka maire bi way fekk amna lutax wax ko bayyi wala papa
ñom ñola ju so genné nak ñooñu lo defaat lo amone da fay yok way bari nak ku fi tak rek ku fi ñew be tak rek tay xam nga lu tax dafa am ben moto ben kër ben li bu fofné mom moy lepp nak mu xéb yaayam yalla ne ko fa fex auto du amati dara mu lakam wala mu ni mu tok na be mu na fon lay dem da fay delu wat ci yaay bi xal ya boy ak man de li la fofu nga gisar yaay bi du amati jamm fune kanay du ngay seben siko ngay dem kama siko so febare mu febar so joye mu joy so contane mu mer nga dem nak da nga am ben na moto ben na kër nga ne suma yaay du dara mer bi ngay deg day wala pa bi te malaika bu ñew fekk yaangi wax ah mer bi ولا تقل لهما اف لكما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه يلا مو نك سو ديمي بن غاني اه بابي ني لا مل اوكي ماني اه بابي ملائكه بو نك في كراما كاتبين موم موي واخ كينن كي دغا كي نمكو اوي بابي لاكو اوي دي ولا اه ميربي وام يو يا اي بي هتام سو فيكي ني خامون نا ريسبونسيبيليتي بولا يالا جو سو لا دوم اوي نون رانا نكو اه dëd mo xlul amna maire yu nga xamne dañ koy bañ ñu ne hay ki bëggut ne ka maire di way fekk amna lutax wax ko bayyi wala papa ñom ñola ju so genné nak ñooñu lo defaat lo amone da fay yok way bari nak ku fi tak rek ku fi ñew be tak rek tay xam nga lutax dafa am ben moto ben kër ben li bu fofné mom moy lepp nak mu xéb yaayam yalla ne ko fa fex auto du amati dara mu lakka wala mu ni mu tok na be mu na fon lay dem da fay delu wat ci yaay bi xal ya boy ak man de li la fofu nga gisar yaay bi du amati jamm fu nek lay dug suma dom li la amul amatu li la munon munatu li la don wax waxatu kon kenn ku nek ci ñun da fa wara respect yaayam yalla mu ne su fekke ne amon na amna ku ñu wara sujudal ci ko su fi yaay ci la bok way nak ndeysan amul yalla rek lañ wara sujudal yalla rek lañ wara sujudal amna sujud bu ngay def nak bobu sujudu ibada la moy def ni waxna fi batne pour ñu leral bobu nga balal mak naka wa yow do cheyama lo si don yow pa bale gis ngeen ko pa bale gis nga lu magete ne yow do cheyama no may di ah jola xam nga bu ma ñewé lan la ma jëk wax daf ma don rap bañ toge si kon di falé ñun ñaar ñu tok beega mu ne ma ñun jola lañ de mané ko ñun pol lañ abiko xamna ni su deme be mbir mi buga li rek mu buga ro ceku waxo na la jola mané ko ñun tam pol lay aw wayal na yalla def jamm legi ñu gis ne isa momu bi tax mané ñun yepp julit lay bala kenn ko fi jow mu ne ak imam mu ne dañ koy leral isa bañ ko waxé ne sayay fan la jele li sayay amu jekel fan la ko jele lan la ko wax inni abdullahi atani kitab wajalani mubarakan aynama kuntu wa awsani bisalati wazakat ma dumtu hayyan wa zalika isa ibn maryam dila len jom bankal sabara wa awsani bisalati wazakat mom isa ibn maryam munelen inni nakaman abdullahi benna jami yalla la wa awsani bisalati yalla moma digal ma julli wa zakati agene asaka wako na la nyeta yagi ni demba ak te yak ele aha mune inni nakaman abdullah jami yalla la kon jami yalla la waxon waxun ne man efer la man christien la man jami yalla la inni abdullah wa atani kitabun joxna ma tere wa ja'alani mutafma mubarakan ku barke wa awsani mudigal ma bizaka bisalati ak julli kon julli bango ben wa zakati ak lan wa zakati ak lan ak genni asaka ak genni asaka ah wallahi do mo ba mo ba ah mariya mi ni dima kolli mo xamne sonena waye mom ak bindu ken joxul ma lo dal na lele waye mom suma dom la ah mom suma dom la ala mana señ achale lo hangi passeon gis ngeen jiri ni dom lu ñoy wax ni gis ngeen jiri ni dom de han da ko jour gis na mbir ma ngi ton bax bobu legi mu ngoy fetale bopa te defu ko Allahu akbar gis nga dine de ma ko jour te defo akon la kan la
yalla yalla def jamm mané isa momu waxu né man christien la man nangam la dafa wone man jami yalla na yalla jox na ma téré téré bobu lan la mako joxé mune may julli may or may genné asak légui na ñom ñoo ñew nak ñom ñoo ñew waaw ñu wara joggé mal mo ñew be fi wala ñu joggé sibir deka bi dama wax turam de nagala deka bi tuda
minit bu ne na nga yegg ne amna lutax ma bindala lena rek la benna baat nga jamm jamm yalla nak dafa yaatu jamm yalla wax wax lu baax dox lu baax def lu baax xelat lu baax waye dafa am lu ci jitu nak yalla gina contant ci yow bobu lañ doon wax jeexal nañ bobu so gome yalla be pare wa malaikatihi nga xamne bala ñuy bindal nit ak